te ku ne xam na ne man maa ngi mafia bu am doole su ma ko yóbboon tey tension mën na fa am dama ne naa dem man kese man cunnu bi ma demee gis gars yi di yuuxu foofu ku ñëw même rappeurs yi sax xam ne ay rappeurs yi fekk lañ bi nga xam ne tey bëgg nañ seen concert neex lu ñu def kuy wax da ngay jéem a shout out pour lu gën mën la apprécier ñu xam nañ feegi fii quoi ndax ñu dañu dund game dañu dund hip hop am nañ nag ay grand ñu am ci ñoom respect ay grand matador ay kilifa ay fata ku mel ni góor yàlla bi dégg baabu rapajo ak ñeen anyway su ma limee sama jum ñi fa nekk bëri na ay réel mais bëri na tam ay fake nga gis ni public am na spécialement ku yéeg ci bokk ci mouvement bi wala nga nekk ci gouvernement wala nga bokk ci Pastef nu yuuxu la bi ma toogee gis affaire bi demee noonu bi ma woowee ne ma kaay yéeg ci kaw studio bi parce que ñoom ñoo gis ñu trophée dama ne carrément du ma yéeg ndax man du ma hypocrite du ma am benn yoon di wax une chose au contraire gëw ma Barthélémy Dias gëw ma daraam kon gëw ma dem di niwante ak moom wala ma koy shawda ndax lientu ma ko quoi parce que man doxuma ci émission parce que mun ma comprendre ba ko dem mu koy Abass Fall tour ay direct booy xam ci Pastef lañ bokk mu dem Saint-Louis jël suñu ki ñu bokk Pastef tour seen ay direct ñaara ba mosuma attaqué sama kilifa di ko wax bu n'importe quoi ba pare man may nekk hypocrite nga dama koy shawda wala dama koy bëggee man gëw ma loolu man ku may bëgg Sénégal maa nekk mu leer bëgg ma ci ni ma mel parce que je veux c'est original bëgg ma nekk fake bëgg ma nekk benn hypocrite li def lu ma gëmul bi ma yéegee ci kaw gars yi ma bul ñëw man la ñëwuma nga dégg gaa naan bii laa pour ma yéeg parce que j'ai compris que ni naa dem yéeg mais bi ma yéegee da nga dem ba ci moom taxaw fi mu taxaw parce que nag dafa am lu am fii li am mooy lan dafa yàgg nekk di terroriser ay pas di nappaate di wax gars yi di n'importe quoi ñu ko nag donné boobu changé na tey ñoo ëpp jëlaat 400 milliards de fois du benn sax te deuxièmement bi ma ñëwee taxaw foofu ma ne hey fii ñun ñoo fi ne parce que effectivement Pastef fa fi ne amul werante loolu li am nag may gis nag li ma gën a métti tey ci affaire bi nga gis ay ñoo xam ne ay membres Pastef lañ da ngay gis si ñoom seen biir ñu doog dugg ci manipulation bi ba jëla jéem a attaqué parce que ils n'ont absolument rien compris man su doon man yéen waa Pastef yéen su doon man Bilal Diatta Barthélémy Dias yëpp Ousmane Sonko man maa freinté loolu ni Sonko na focus ma def blocus te c'est ça mon rôle sama rôle man exactly Sonko day def focus man damay def blocus mais da ngay gis ay fake yu ne ay ñu comprendre sax li xew ñu comprendre mais gis nga boo def focus waroo di fàtte indiscipline bi nekk ci Barthélémy Dias li ñu fi def moom comme tey su ñun kon loolu ñun mën ñu ko diyeel suñu biir xol moo tax man dam taxaw ni fii ñoo fi ne dégg naa nag ku nekk di gën di wax dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam ne day taxaw tey Fall bu ngoom ni la maa la juutal muy wax di n'importe quoi di def ay leçon de morale ñun leen gëmuñu leen man gëmuma leen quoi bu dee le cas de Mollah Morgun bugguma sax di ko tontu parce que dama jàmm wérul lu tax man wérul parce que yow lu toll ni projet bi ñu am chaque jour nga xëy di saaga projet bi di saaga ay nitu projet bi di saaga Abass Fall di saaga ministre di saaga Ousmane Sonko di saaga Diomaye Faye always on time naan ay man damay wax dëgg laa bu dama wax dëgg nga xam la war a njëkk a def lan moo tax 5 usines Sonacos yi Diomaye dem fexe mu démarré waat te gars yi pendant des années ñu fexe ba usine bi démarré waat la moo tax waxu ci loolu la moo tax waxu ci pôle économique yi gars yi démarré pourquoi waxu autour de l'eau bi pourquoi gisul actes yi gars yi te xanaa dafa gumba mais doo mos a gis ñu wax si lu dul ay affaires yu ñu mën a wax di caricature ay nit di xeex ay nit di xas ay nit loolu amul sens dafi bëri nag ñun Pastef nag moo xam ne benn affaire ngeen xam ko tey doxalin bi ñuy doxal nii non nañ ko changé am ngeen plein droit ngeen gisul dëgg ngeen dénoncé ko de kenn teraw leen ko mais ñu tax am nañ plein droit gis ngeen yoon bi mu tegal leen ci yoon bi parce que démarche bi mooy lan Pastef li ko taxal njub ñu dañoo am benn esprit de social living ñu nekk benn bloc d'homogène nit bu dee sa nit la dëggantaan njaay wante ak moom même bu tooñee àndal ak moom ci tooñ gi soo demee ba toog mu wax ko dëgg ma loolu laay respecté doomu aadama ci li ñuy xeex am na ci ñoo xam ne comprendre nañ ko mais am na ci ñoo xam ne ils n'ont absolument rien compris man doo fi nekk ci réew mi am kenn sama leader bu Ousmane Sonko benn politicien bu ndaw yi waj yi ñëw jëm ci kawam ku ma ci gis ngay dem ci kaw sama leader dama lay freiner te pour man j'ai été gentil avec lui man loolu laa jàpp dama gentil ak Barthélémy Dias man loolu laa jàpp li am benn fait divers la ngeen bëgg a jël caricature benn nit ne xaaral ñu profité yàq ko ci ku ne di bind ay commentaires di n'importe quoi mais arrêté leen yéen fan ngeen nekkoon ñu bi nga taxaw dëgg suñu bopp projet bi ak si tey ana ngeen woon fan ngeen nekkoon wax leen fan ngeen nekkoon et les Sénégalais mën nañu juger loolu il faut qu'on se respecte nañ joxante cër li président Ousmane Sonko wax fii ni Bilal projet bi ñaar lu tax mu ñàkk bakkanam
taxawaay boobu du ma ci jug képp kuy pàcc dama lay protéger képp koo xamante ne jege na nga président Ousmane Sonko dama lay protéger fu la taxaw di la yuux wala di la def ay nag su noonu damay ñëw taxaw faatal la bay boo nag yéen ngeen dem ci émotion mooy man je vais rester original et réel man lii laa gëm te noonu laay doxee te noonu laay doxalee aw ma ci nag état d'âme si c'était à refaire dama koy defaat léegi nag bu fekkee ni image boobu moo tax nga jël ki naan waaw na liggéey Kër Massar nan la damay sax am gàcce damay rus man ma liggéey ba nekk meilleur maire du Sénégal liggéey ba ñu jox ma le meilleur maire du Sénégal man ma dépasse ma xeeb ko sax xam ne man ba may nekk maire Sénégal du tey moo laa ma gën mii di wax man maire de centre gratuit fa la nekk na ma wax ma ban maire africain moo def centre gratuit wala ñoom ñu wax li ma si wax kenn si ñoom ni benn maire africain dama centre gratuit loo xam ne état yi sax da leen të ma réussir naa loolu il faut qu'on se respecte ñi wax naan ay na liggéey damay invité ñoom ñu woo journaliste bu ñu yaakaar ak bu ñu bëgg ñu ni ko Kër Massar ñu ubbi seen i bët xool samay travaux dañuy mujj def seen gémmañ ñu lii du dëgg dañ joxante cër ngir yàlla affaire yi bu mu tax kenn ku ci nekk commencé fël di naaw di commencé def ay communication agressive ku nekk monté vidéo yi gën a graaw affaire yi passé ci guddi gi lañ dañ jël ñoom mooy seen lobby homosexuel boobu noonu jël affaire yi fexe di ko jox ay sites yi am doole mun na xam ne sa compte Twitter am na 1 million de vues wala sa compte Instagram wala sa compte dañ lay fay xaalis nga tase vidéo bi acca nañ gaaw yàq image moom mun na yàq sama image ma amu réel man lii laa mel boo may bëgg ma ci ni ma mel nga respecté ma ci ni ma mel soo bañ ma ci ma ànd ak sama borom parce que ma yàlla laa gëm te moom laa doyloo quoi ndax moom rek mooy borom laa xawla wala xuwat illaa billah ndax dara neefu dul moom kon dafa am loo xam ne bu ñu nekkee ci réew il faut que ñu joxante cër il faut que ñu joxante cër bépp nit bu fi nekk fii ci Sénégal di politique ak foo mënti jóge ci wàllu politique xamal ni Pastef moo fi ne xamal benn leader moo fi ne bu ñu reconnaître ñun muy le président Ousmane Sonko bu fekk opposition bi nag amatuñu benn débat lu ay faits divers ay nanu baxal ay Bilal nee na ni ci show bi même ñoom ñoo fi ne interprété ko ñu leen neexee bu fekkee la fii faits divers yooyu moom moo seen argument nañ yem quoi yaa xam te nañ lu tuuti ñu def ko ba ñu naaw ni voilà Bilal def na ko lu mu gën a ndawee rek duñu may dara lu mu gën a tuutiwee ñun mooy ñu yàlla ñun duñu ay góor jigéen ñun duñu ay nit ñu bon duñu ay drogué ñun ay nankat ñun ay sénégalais yu pied lañ respecté doomu aadama mais respecté projet bi di ko aar fu ñu toll def bloqué tey jii yéen Sénégal yi wax wala yéen patriote nekk sur les réseaux di wax gis nga bu dul woon ak yéen nii billaay wala su ma nee Barthélémy Dias maa ngi war a ngi sëkk yéen tax may xeex parce que mënu ma nangu ñu saaga seen leader guddeeg bëccëg ki koy saaga di saaga taxaw na saaga parce que képp ku nekk parce que mu saaga ko ndey ñëpp déglu ngeen vidéo boobu noonu Tambacounda parce que man su ma jógee di leen xeexal loolu am na ci man respect parce que ñun bu ñu ko xeexal woon ba accès fii ñu teg kon leen ko lambaay ñaaw na te président Ousmane Sonko comprendre na li xew man bëgg nag ñun Pastef ñu am benn bloc d'homogène ñu nekk benn quoi ñu am esprit de social living please